jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Senevision fépp ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi Mbaye Seck mbokk yi nag ki ngeen di gis ci sama loxo ndeyjoor mooy honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga kii ci sama loxo càmmoñ El Hadji Malick Guèye miin ngeen ko lool ci waxtaanee rab yi garab yi ak li nga xam ne mooy gàncax yi mbokk yi tey ñëw nañ fii nga xam ne mooy ferme agricole Serigne Thierno Seck Sadaga kan moo ko taxawal honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga kii mooy borom gaynde yi ngeen doon dégg ñëw nañ nag tey fi gaynde yi nekk lan moo nu yëkkati ànd ak Serigne Malick Guèye borom xam-xam bi nga xam ne nag Abdou Lahad am na xam-xamu yar waaye bari waa na ay secret yu ne ci rab yi kii yàlla may na ko ci. loolu nag bëgg nañ ko waxtaanee fii nag boo ñëwee lu baree ngi fi olof nag nee na tungu ne du teew ñuy nataal te lépp loo gis rek sooy dugg da ngay jaar ci buntu ba honorable danañu présenter lii tableau bii ngeen jàkkaarlool mboolem loo xam ne gis ngeen ko fii ci tableau bii rek xam leen ne am na ci ferme bi kon duñu bàyyi lu dul def honorable Abdou Lahad Seck Sadaga présenter ñu li nga xam ne moo fi am actuellement. lii autrice la moom la ñuy wax baa li ci kaw nii yamb la ñoom it dañ ko fi yar pour def lem lii xar la mais xar yi càjjien la dañ ko fi yar lii nag la mooy nagu chiir yi dañ ko yar ci ferme bi lii golo la dañ ko fi yar mais am na beneen xeeti golo bu ngeen duggee ci bi danañ ko gis lii jësit la dañ ko fi yar lii mbaam àll la dañ ko fi yar lii xuu la muy bonaat yu mag yi dañ ko fi yar lii bukki la dañ ko fi yar lii jën la dañ ko fi yar lii yeew la dañ ko fi yar lii ma yor ni jàmmu jóob la bu ngeen ko gisee image bi ci ginnaaw mooy palais de la république jàmmu jóob fa ne ñoo ko fa yóbbu fii la jóge lii gileem la nga xam ne gaynde yi kon ñoo ci bokkagul parce que bi ñu defar baas bi nekkuñu fi woon ak dañuy yarit naat ñu ngi fi am na ngara tamit am na waaw moom laa wax mooy ni mooy mbaam àll mooy ngara moo nekk nii am na fi waaw wax naa ko jaan yeew dinañ ko gis waaw dinañ ko gis kon ñu bokk Serigne Malick bisimilah. yaakaar naa lu ñu gis fii am na solo lool mbokk yi tey ñu ngi ci ferme bi fii ci ferme agricole Serigne Thierno Seck du ñu def lu dul ànd ak borom xam-xam bu mag bi El Hadji Malick Guèye mi ñëpp xam muy waxtaanee yàgg waxtaanee gaynde yàgg waxtaanee mbaam àll yàgg waxtaanee bari na lu muy waxtaanee. kon nag aywa dañuy dem ci yeew su ko defee dañuy présenter yooyu yëpp kon sëñ Malick yeew maa ngi noonu. parc Sadaga Seck di sunu wóol di sunu xarit na Arona tey yaa ngi ci parc bi de. kon rabu njëkk wi ñuy waxtaanee ci ferme bi mooy yeew. waaw xam nga yeew Arona dafa bokk ci rab yi nga xamante ne bii yàlla def ko may mu mën a gudd fan bi ci topp day nen bi ci toppit dafa am awra. kon day sëy xam nga dafa am awra day sëy mën a nen lool mu doon rab boo xamante bi bari lu muy faj waaye bari rab boo xamante ku ko yor faaw nga am bayre waaw ndax day xëcc ay nit doon néew na nit yor ko te tudduñu ko waaw bi ci topp mu am flair bakkan yi dafay xàmmee ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ndax seeni nget ñu bees ñeeg waaw fi mu doon képp ku fi bees rek xam na la bu nget yi sensé da koy xam. moo war a léegi mu doon yëngu. ok ndax fi mu doon mi ngi commencé am yeneen flair
yu muy sentir yu bokkut ak yam daan xam kon faaw mu def jikkoom mu bokk ci rab yi nga xamante bi ñoo maanaam récupération moo tax ñu mën a gudd fan kon récupérer dañoo mën a dallu waaw jamono ji ñu ngi dal. waaw ñeme xiif loolu tam teg ci rab yu ñeme xiif la waaye ñu bokk ci rab yi nga xamante ni bii maanaam laxasu dara ba mu dee yàlla dina jox pouvoir boobu tuumaa nan ko ne nit mooy jur ndink ndànk est-ce que xam nga ndink ndànk waaw dëggoo ñu naan la ndink ndànk boo ko njëkkee gis dee bu la njëkkee gis nga dee waaw yeew ci ba àdduna yi baax yeew bu demee ba motti mooy bu demee ba àgg ci yenn rëyaay yenn guddaay yi fu muy ñibbi ji mooy géej est-ce que xam nga ne yeew day baw comme xaj waaw moo tax boo ko xamut mën ngaa nekk ci àll dégg baw yi xaj nga jàpp ne xaj mooy baw fekk moom day baw. am na luñ nuróole ci àll da ngay gis ay baw nga defee ne xaj la te fekk ne moom da koy def mu bokk ci rab yi nga xamante bi tamit bët yi dafa neex amul guddi amul bëccëg moom amul. day gis tout le temps. day gis waaw jamono ju nekk day gis mu bokk ci rab yi nga xamante ni nanguñu góom waaw góom waaw góom moom. yaramam du koy am. waaw yaram bëggul góom bokk na ci rab yi nga xamante ni des koy jëfandikoo waaye ñu bari ñemewuñ ko ci seen yaram xëy na sekkeen bi du ñàkk moom am na lu mu ci waaw yu mu ci xam bokk ci rab yi nga xamante bi tamit day récupérer li nga xamante ni bi maanaam yaram deret ju dee ci yaram waaw lu ni ndigg luy metti bu la laxasoo nga bàyyi ko na mu war a def bu fuddoo rek dana récupérer ndax ñaare saa bu laxasoo nit bu dee yaram bi dafa am ay ndee yu ci nekk boo wëlbatee biir bi da ngay gis ne ni muy xonqee kon récupérer dafa nekk comme genre invisible lay doon xawma nag li ma xam nga comme déet waaw comme yaram bi bu crampe woon wala muy nagam wala muy am jafe-jafe boo ko bàyyee ñeme ko mu laxasu ko nga bàyyi ba mu pare ca soo ko lemmee boo jaaxaanalee yow bi boo xoolee bii bi da ngay gis ne dafa xonq cooy moo lay wan ne la li nekkan ok récupéré na ko loolu la ko yàlla bindee mu doon rab boo xamante bi tamit maanaam guddaayam ak rëyaayam foo ko takk weesu na ko daa mën a gudd daa mën a rëy biir bi tamit dafay yawi ko mën naa lekk aw bëy comme ni nga xamee aw bëy ndax biir bi élastique la waaw mën naa dugg ci biiram biir bi élastique la yow élastique la ni nga xoolee forme bi noonu yaa ngi dégg day dugal luy dund lu gën a waaw da koy rey maanaam li mu gën a soxlaa lekk nag mooy luy dund moom lu dee ba noppi sawaru ci donte bëgg na ko. yow day mer de xanaa. day mer fii ñu fekk nag tey ñoom dañoo soppi ko moo tax tey émission bi du mën a gudd. moo tax man feeñu ma de. gis nga génnu ma tey ndax buntu bi laa jege. kon nag saa dàgg boo amee loo ci sànni ñu sànni si ñu daal. macha allah parce que loolu lu am solo la ni mu ko waxee parce que yu ci ne dañ koy gis ci ñoom parce que gis nañ yu bari ci yi mu wax yoo xam ne ñun tegal nañ ko suñu bët suñu bopp léeg-léeg ay nit dañuy jóge fu ne pour laxasoo ko di fi ñëw di ko def loolu nag beneen xam-xam la boo xam ne xëy na ñi koy def ñoo koy xam waaw jërëjëf. kon njariñal yar di nga ci ñëw. waaw dinañ ci ñëw incha allah kon mën nañoo yemandi foofu ndax comme sa gars yi ñoom dañoo xaw a mer ñu génn may leen. kon mbokk yi ba tey ñu ngi ci toolu saa dagg sekken de gis nga lii nga xam ne tur wi daa ñaaw lool waaye booy xool turam sax joxuñu ko maanaam xaj du xaj loolu laay ubbee waxtaan wi saa dagg xaj tur wi ñu ko jox du jikkoom mooy xaj déedéet xaj tur wi muus lañu waroon a tuddee xaj mais xaj turam méngoowut ak jëmmam xaj borom coloré ngi nii di rab boo xamante ne bii maanu ci moom la yem ana lan mooy ak maanu teem xaj boo ànd ak moom doon tëb bi nga yebal ko ci mu war a dàq dara ba jàpp ko mën na ko faa lekk doo ko yëg xam nga waaye da koy indi ba yow mi ko yónni woon ba ci sa kanam dem toog fee xaar la doonte dee ko xiif te du ko laal comme jikkoom bokk na ci waaw moom xaj laa wax boo ko garderoo woon guddi dem nelawi bu doon bëgg a dee ki nelaw du nelaw day bàyyi ba ngay yow la nga ko dénkeen mu jébbala ko dem seet fu mu noppaloo mu noppaloo
attaa nga jox mu lekk ak nga bañ koo jox mu lekk ci yam kon jikko jooju mën nga ne kon du xaj xaj tey jii boo ànd nag moom dem ba mu ba yow mi nga xam ne yaay boroom nga tawat daanu mu gis ne da ngaa daanu mënatoo sa bopp dara day daw seeti ji wàllu da ngay gis mu daw attaqué benn nit ba nga defee ne noonu la mu def ko ay signes yu wane ne sama borom de dafa daanu fee ñëwal dimbali ko nga xam ne ay signes lay joxe communication xaj day communiquer da ngay gis koo xamante bi day dem ba tëlee ba daanu xaj bi départ parce que day xam ne kii dafa feebar day dem annoncé ji ko pour ñëw nga dimbale boromam xaj day def loolu. xaj bokk ci animal yi nga xamante ni bii fukki xaj mën naa sëy ak benn xaj bu jigéen te doo gis xaj bu jigéen bi bañ. fukki xaj yu góor. moo tax lu tax barke am foofu. sëñ bi reetaan na waaw da koo xam. lu tax barke am foofu xaj bu juróon tey jii du def ñetti fan te doom yi kenn ku nekk ñëw jël yóbbu. waaw xaj doo am coggal. du feral doomam. xaj saa bu juree balaa suba ku nekk ñëw jël benn doom yóbbu ku nekk gàddu benn doom yóbbu ndax yaa ngi dégg wax ji baax a baax a baax moom mi ñu tuddee xaj. saa bu juree tey jii balaa man ñetti fan doo gis xaj nàmpal ba feral xaj bu nàmpal ba feral jur doom nàmpal ba feral ci sagoom doo ko gis ndax lu ko waral mooy foofu dafa barkeel. dafa barkeel xaj du nampal ay doomam ba fer déedéet nga romb gis coggalu xaj romb gis ko mu ànd ak ay doomam ba mu fer mës nga ko gis yow. mës nga ko gis de. kon loolu bokk na ci li nga xamante bi ak may la ci moom. kon benn bu jigéen boo gis fukk yu góor dar ko coow lu mu bari góor ñaa waaye moom du jigéen ba kon nangu googu am nañu ko war a mën a bàyyi xel. xaw ma li may wax yaa ngi koy xam déet xaj bu jigéen xaj yu góor sam ko doo dégg baatam. yu góor yi rek ñoom si boppam ñooy nekk jigéen moom tekk rek nangu lool nangoom googu nag moo tax doomam fu mu nee tëpp nit ñi ñëw jël fat ko moo tax saa bu juree kenn ku nekk bëgg koo jël waaw xaw ma li may wax yow yaa ngi koy dégg xaw ma koy dégg bu baax maa ngi koy déglu maa ngi koy dégg loolu nag lañ ci jubloo wax mooy nangu moo tax ñu ne nangu jël na ci waaw kay jeex na xaj ak nangoom moo tax da ngay gis koo xamante bi da koy liggéeyloo ba mu sonn te du ko jox dara lu mu lekk du tere lam ko doon liggéeyloo saa bu xëyee la ca ma gën a man soo gisee ànd ak xaj dem di sàcc ji wóoru lu tax xaj saa bu la seetee gisu la fa ngeen fanaani biig fa la jëm xooli la ndax fii la mujj gisee moo tax bari na sàcc yu bari yoo xamante kenn du ànd ak xaj ji sàcc waaye kenn du ànd ak xaj ji ngoro ji nag. waaw ngoro goy waaw waxin la. honorable xaj ñiy def enquête du ma jaar ci wax ji pour mu gën a leer waaye kuy def enquête ñëw ñu la xaj bii de dafay ñëw ci suba ci misaal tey jii ñu daj woon benn bitig ñu toog ba 8 heures xaj bi daw ñëw ci bitig bi xool wan la ginnaaw daw toppal xaj bi maa la wax loolu toppal xaj bi ba xam fu mu dugg ndax day xaj saa bu àndeek boroom xaj dina ànd ak boroom ba boroom ñu suul ko ci bàmmeel mu dem seeti bàmmeel loolu kóllëre bi àgg na foofu xaj dina ànd ak nit ba nit ka dee nit ka ñu suul ko yëgu ko mu koy xeñtu di ko xeñtu ba àgg ci bàmmeel bi mu xam ne fii lañ ko suul mu taxaw di yuuxu ba yàlla may ko jàmm mu soog a dem ñibbi yaakaaru gu mën a nit àgg na foofu ci bëgg de xaj day def loolu. kon yor xaj ak yar xaj am na njëriñ. waaw kay c'est-à-dire nag bu ñu duggee ci côté diine foofu dañ koy bàyyi nitu waa diine waaye bu dee liñ ko tuddee tur bi nekku ci moom. moo xaj ay jikko daal yoo xam ne nit dafa am jikko yoo xamante bi ci nit la gën a jekk ka ci moom mii ndax xàmmee ak ràññee ak bàyyi xel saay-saay xaj daf koo mën xàmmee ràññee yërmande ak tarbiyewu ci boromam
di sàmm ngorom ak maandu ci lu ko boroomam joxut ci xaj nga koy fekk boo ko dénkan ay jën boo demee ñu jën yi toll foofu nga koy fekk bu dee muus nag boo koy wan ginnaaw mu koy sàcc lekk ko muus gorewut muus mi nii fat ci kër lee ko gën fuuf kon yëf yaa ngoogu la ca baati na nag duñ ko mën a wax ndax dafa bari ay yeneen yëf yëfaan yu suufe côté mystique ak yooyu moom mystique déedéet kooku ëpp naa dugg kon ñu yamandi foofu li jësit la ñu ngi jógee parc Hann bu fekk ñun biñ créé ferme bi dañ ciy liggéey ak waa Eaux et Forêts parce que ferme kenn amul droit ubbi ko ci noonu da ngay am autorisation rab yi ngay fiy def fooy def rab ñoom ñoo ñu xoolal ko seen bopp ba wax ni fii d'accord nañ ci doog laa nangul ne la mën na ñëw ci biir loolu nag jësit yi dañ leen a jox ay jàmm jóob ak ay naat ñu jox ñu jësit parce que ñoom amuñu ko woon amuñu woon yooyu ñu wax bi leen ko joxee fii ñoo ko préparé ba def ñun nii la mel fi mu toll nii nga gisee ndox mi commencé naa changé normalement tey wala suba gone yi danañ ko vider raxas ko bàyyiwaat leen bu ñuy vider ñoom dañoo ñu intelligent lañ bu ndox mi taqee du ba am yenn kii dootuñ ci nangoo dugg dañuy dem di taxaw tëdd na le bu ñuy vider fee la ñu tëdd buñ raxasee ba mu set ba nga xam ne set na wicc ñoom ba duy ñoom ñu doog a ñëw dugg mais fii ak ñun ñu ngi leen di defaral duñu am problème ñaar yi nga gis ni ñu ngi juddu 2014 2015 mooy ñaar yi benn bi góor la benn bu jigéen la bële bu jigéen la moom mi ngi juddu 2016 2017 la juddu ñu ngi fii ci dund gi war a dund mais nag ñoom yàpp rek la ñuy lekk sëriñ bi. comme ni ko sëñ Malick. waaw Arona li ci saa dàgg wax rek. ci jësit moom noonu mu ko waxee moom boo ko déggee xam ne. mi ngi gëstu ci rabu àll yi. ndax jësik ba tey dafa bokk ci rab yi nga xamante bi wërsëgam moo koy fekk si. moom jësit wari jiwut dara. déedéet wërsëgam moo koy fekk si. te intelligent boobu mu wax. bu nekkee ci ndox. mi ngi xamee nit a ngi ñëw wala rabu àll ci taqandeer bi buy laal ndox mi rek muy jël position préparé moom gis waaw du sa taqandeer boo gisee rabu àll yi lu tax mu leen di jàpp taqandeer mooy jiitu jëm te ñoom ndox mi ñuy nekk maanaam mooy seen communication maanaam lu ca laal lu nekk rek yëg na liy ñëw soo gisee nag seen ndox mi mooy seetu bi. waaw ndox mi mooy seetu bi. ndox mi lu ko mi ngi mel ne lampe yi nga xam ne boo gisee tubaab gën a xarañ. dañuy bàyyi xel mala yi ba ciy créer ay lampe am na lampe yoo xam ne boo rombee taq dee rek. bu koy jege rek muy tàkk. waaw da koy détecté. am na ci bërëb yu bari. ok ba ci buntu kër yi sax. ba ci buntu kër yi plupart da ciy am. gis nga moom boo ñëwee li tax mu xam ne am na luy ñëw. ci ndox mi lay jiital. ndox mi lay tàppe bu ko defee nag mu jël position lu mu war a lekk tamit balaa agsi ci dafa am flair moom tamit ne yeewu mel moom tamit noonu la mel ngat gi dafa mën a sori te it bu nekkee ci biir ndox ci la pouvoir am nekkee bu génnee day ñàkk doole kon fu mu bii ne ci biir ñaar yi ne ci biir ñoo ëpp doole bale bokkuñu ndax ndox koy dundal te dooleem lépp ndox la bu nekk ci biir ci lay gën a agressif ci lay ëppee kattan ci lay ëppee pexe moo tax boo ko fekkee ci biir moom la man ñoom nag bokk nañ ci rab yi nga xamante bi li ñuy wooyee ay boroomi bopp lan boroomi bopp waaw boroomi bopp ni ma la ko mën a esprit daal waaw kay dañoo am xam-xam waaw ay boroomi xam-xam lan waaw ndax da nga gis ñu nekk ci ndox mi ba seen cëri gajaf parce que dañuy soxla naaj ñoom da nga saa boo gisee ñu génn ci biti rek am na lu ñuy préparé soit muy seen préparation am doom wala am na lu ñuy soxla ci seen der yi
moo tax ñaare dañuy nekk ci ndox ba yàgg ñu jékki-jékki génn bàyyi air bi tam ok oxygène bi ndax ñoom dañuy soxla loolu des fois dinañ lekk ba yàgg seen bëñ yi sax tilim mais dañuy soxla picc yi nekk ci seen gémmiñ gi mu nekk seen cure-dent mooy waral da ngay gis souvent ñu picc yi ñëw di lekk dese yi nekk ci gémmiñ gi nga defee ne dinañ lekk picc yi fekk na ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga ci intérêt. picc yi ñooy seen cure-dent. waaw picc yi ñooy seen cure-dent. kon loolu secret la tey lu leer jësit léegi honorable moom day wut cure-dent madame Seck da koy jox cure-dent yi muy secret du naan mais jësit moom picc yi ñooy cure-dent. sëñ Malick mi ngoog. picc yi ñooy cure-dent boo demoon tey jii boo tapé woon YouTube da ngay gis lii ma la wax da ngay gis goo xam ne dafay ŋax comme si koo xam ne dundatul fekk la picc yi lekk woowu ñuy lekk ci biir moo tax wërsëg sunu borom rek koy joxe wax picc miy jëlee loolu foofu jàpp na ne loolu moom waru ko mën a lekk te kii soxlawu ko ndax leneen li koy génneel bu manee ba mu dem du ko mën a génneel boppam kon kooku foofu la wërsëgam nekk. loolu da nga ciy gis xereñ ak suñu. waaw kay foofu da nga fay jàngatee sunu borom mooy kan bi ci topp mooy tubaab yi soo xoolee maanaam melokaanu militaire dafa laal ci jësig dafa mën a deedeelu dugg ci loo xamante bi doo jàpp ne lii mi ngi dund comme ci misaal. ok fi da ngay boo gisee da ngay defe ne aar la kon li ma waxan ci yow day daal di ñëwaat ci moom li war a seen ok jeex na dañoo mën a gudd fan ndax dañoo mën a moo tax récupérer ku nekk na koy jiim di def kon jeex na. dégg nga honorable nee na 40 ans mën nañ ko dund. jësig dina àgg sax ci 55 ans. mu jiibu waaw. secret mu jiibu dina àgg ci loolu. soo gisee borom xam-xam ne dañuy soxla cetul geen bi di ko def ci seen kanamu buntu kër yi lu ko waral mooy jësig du uti dara lu mu soxla rek day daal di ñëw ci. kon honorable waajalal ma daggitu genn jësit. waaw kon yaakaar naa ne secret bi mën nañoo yemani foofu. ndax honorable nee na rek sëñ Malick li honorable wax loo ci xam nee na ma soxlaa genn jësit mën naa dem nag. dugal mën nga digal waaw dugal ba xam. yaay sama papa de. waaw maa ngi si papa waaye nag nan yem fii rek. nan yem fii. amul lu mu mën a faj amul ci côté thérapie. kañ. côté thérapie. ci day faj kii faj neen la. waaye yàppam moo yombut. yàpp yi moo yombut mais xam nga des koy lekk. xam nga loolu. moom dañ koy lekk. dañ koy lekk. yàpp yi day faj. yàpp yi booy xool ni jën mel noonu la yàpp yu mel. nooy lool weex tàll yaa ngi dégg te dëgërut li muy def ci yaram nag dafa bokk ci boo ko dee lekk da lay dimbale ci wàllu li ñuy wooyee virus pour mu dugg la day jafe. waaw virus nit ki lekk jësig virus du ko yab. kon antivirus la. antivirus la bi ci toppi tamit boo ko dee jëfandikoo doo am jafe-jafe sidit. kon la fekk da ngay day waaw li ñuy wax nerf sciatique doo am jafe-jafe sidit moom. munul nekk àndut ak ngay lekk bi am feebar boobu munul nekk bi ci toppi tamit kenn du ko lekk tamit di amee jafe-jafe bët. waaw yàpp jësig da lay dimbale ci. ku koy lekk sa vision du fulu. sa vision du mukk xam nga ñoom nan yem foofu rek te beneen yoon. dafa bind nit am yu mu ko bindee li ko tàmbale ci yow boo jëlee gisee ñun dañuy lekk dugub di lekk ceeb di lekk yeneen meññet mooy lu demee ne yooyu ñuy dunde ceeb ak yooyu ak mboq ak yeneen mais ñun bi ñu yàlla bind daf ñoo bind ñu di ko lekk te moom pepp ba la ñuy lekk mais am na ñeneen ñu bind yoo xam ne duñ ko xaar loolu bokk na ci jinax jaar kañ ak yeneen ñoom dañ koy yàq mais nag suñ borom bi ñu defalee loolu daf ñoo defal pour jinax bañ a bareeg yooyu ak kañe ak jaar yeeg ndemment yooyu yeew la ñu préparé pour mu évancel ñu loolu ba dimbale ñu ba yooyu du bari ba duñu yàqal suñu mbay moo tax àll bu la gën a bari ndegment yooyu pour ñu am pour mu naat day jafe mais yee ñoo ñuy dimbale ba loolu du am kon yeew lu am njëriñ la côté boobu ni mu ko waxee ci jësig géej gi ñun dañuy dundee ndawalu jën
ak yeneen mais ndox mi mu nekk noonu da di bari loo xam ne bu ca dee mën na indi feebar ci nit ñi parce que bu ñu lekkee jën yi fekk lekk nañ nit ñi ci faatu ak yeneen yi dund ci biir géej dee bu ci dexeeg yooyu buy génnee bu ko jën yi lekkee mën na indi jéye wala mu yàq environnement géej gi mais jësit bokk na ci li régler environnement géej yooyu dee ñoom dañ koy lekk te du leen wàññi dara kon am na lu ñuy defal ci côté boobu day nettoyer. macha allah. jëg na jëkkati seen bopp yëruñu. waaw Matlabul Fawzayni ko sëñ Muntaxa ko tuddee. ngara ngoog ngara ngoog de. dañuy dem ci yeneen yi. ngara ngi noonu ndogu mujj copine. déedéet autrice waaw ok waaw. ah Matlabul Fawzayni lii la bukki. waaw bukki. dañ dem ci saaw yi. waaw. saawo. lii lan la ah ngara yaay waaw ngara yi. ñu mën la jël fi man la ñuy wax. duñu màtte. ah déedéet. saaw. saawa ngoog sëñ Malick. saawa ngoog saaw. li ngeen di gis nii. waaw yow rafet jikko yow daw yi foofu jaw jëm. xanaa rafetoo jikko nag. rafet jikko ci ay mala. rafet jikko. moo ñëw ba ci ferme agricole Abdoulaye Seck Sadaga di ma jaawaleeg yii nu mu tudd sax sëñ Malick. saaw. saaw man yow nit laa di. yow da ngaa jëkk ba mu yàgg ni nga tourné moo tax ma yaakaar ni saaw yee tëb. man de fi mu ne sama fidu yëpp ci gaynde yi la ne. wax dëgg yàlla man kay liggéey bi vraiment dafa rafet nag macha allah ndax xam nga yii duñ koy faral di gis wala boog parc an la ñuy gisee mala yu ëpp parc an lañ koy gisee kon bu ñëwee ba ci Touba. mu def si ko fi. wax dëgg yàlla fierté la nag. yow fi mu ne saaw doo nga gis daw xanaa gaynde yi moom doo fa yegg. yow xanaa gisoo ma kii yi yeewi non yeewi yóbbu nañ sama fidu. est-ce que doo mujjee yeeweeku. naa yeeweeku ci jàmm rek. kii nag lu doy waar a ngi honorable a nga koy jege de saaw sëñ Malick saawa ngoog mbokk yi kii mooy saaw baa du defee dara nag man nag dama ko xawuta dégg nga honorable dañ ko def loolu mooy xeexam. saaw noonu lay xeexee. mooy day daw song la di ki riisu la. gisoo ko day saw jam la. yii dafay neex a dindi mais nag fi ne li coow li bari bu jigéen bi lay aar. li coow li bari. gis saaw bokkul ci rab yi néewal doole jigéen. déedéet mukk ci àddina gis nga ko li mu coow li bari. bu jigéen moo ne ci biir. gis nga ko may. waaw fi de nit loo ko. gis nga loo ko jege mi ngi bàyyi xel ne fële nga jëm. saawa ngoog kon Serigne Malick Guèye. rab wii de yaakaar naa ne miin nga ko de. waaw miin naa ko de. saaw. xam naa daal Sadaga daal jàmbaar la rek. ndeysaan. saaw nag aw sant la ci olof. bari na ñu ko sant. waaw Baye Moustapha Saaw. ndeysaan. xam naa kon ñu ngi nii ci rab yi nga xamante moom mooy saaw. muy rab woo xamante bi. honorable kaay jege na. waaw rabu àll la. rabu àll la. bokk ci rab yi nga xamante ne bii. rab la woo xamante ne bii maanaam ak dundam. reen la ci gën a soxla. mooy dundee turu limu latif. mooy 129 reen. bu génnee 10 heures ci guddi balaa 4 heures dina lekk 129 reen. moom rab yi moom la jox saaw. moo tax mbàq gi boroom xam-xam yépp soxla ko mbàqu saaw ndax dafa am mbàq ni ko xar amee bëy amee ko noonu moom mbàqam tam noonu la ko amee. muy rab boo nga xamante ni maanaam biir lu metti boo amee ci mbàq gi boo ko defee ci ndox. bu teeyee nga naan ndox mi rek da ngay daal di gis loolu day daal di saafaru. mu doon rab boo xamante bi itam sunu borom daf ko jox protection boo xamante ni bii déggam yi da ngay gis ne
danañ ko sànni waaye sànni gi saa boo gisee mu sànni ko rek mooy bu demee ba nga àgg ko ci baat dégg yi moo fitt ñoo yem bu ko bëggee sànni da koy sànni fu mu ko neex waaye bu àggee ci dimension ngeen baal ma bu àggee ci dimension mer genn mer gi bu sidit gi jógee da koy sànni lu mat 4 mètres waaw day lemu di ko sànni comme nu mu ko neexee mooy ay armam mooy ay lacrymogène. mooy sax gis nga sànq bi ko honorable laale gis nga. waaw kay jël na position. waaw noonu honorable wax dox na dëgg moom foo ko fekk bu jigéen bi day sécuriser bu góor bi day sécuriser bu jigéen bi te saa boo gisee muy def nii nag xamal ne bu jigéen bi toll na diggante. kon bii mën nañoo wax ne. mën na toll na diggante loolu bokk na ci ay secret ndax ñoom mala yi dañuy xam seen nit moo tax nit war naa gëstu baax a baax a baax ñoom bu seen coro bi tolloo diggante dañuy gën a yokkaat kaaraange gi ci ñoom. yokk sécurité bi. loolu góor ñi nañ ko bàyyi xel jigéen bu tolloo diggante da ngaa war a gën a góorgóorlu ci yokk kaaraangeem. ndax dafay am lu muy soxla. ndax jege gi mu koy jegee dafay am sëleur bu mu koy renforcer day tax buy accoucher mu yombal ko ak amam doomam fi mu daf koy jox sëleur waaw daf koy jox sëleur. am luy jógee ci lu góor li di dem ci bu jigéen bi loolu secret la mu doon rab boo xamante bi tamit doole ji foo ko takk ni mu tuddee nii doolee neen la. dooley neen la. léegi gis naa jigéen ñi di ko firee ko waaw góore waay ndax xaw tuut sama xel du ciy dem bu njëkkan maanaam mag yàlla da may ne xekk ma dégg yi li tax mu am solo ci jigéen ñi nga xamante bi dañuy métier woo fi létt dañuy wax ne nit ki nga xamante maanaam dañ koy tooñ ci ni ko olof di waxee. lum ay boo ko xàjjee du la mën a waaw du la mën a lor ndax dégg yi gàllaaj la boroom xalima yi sax da ngay gis ñu koy jël di ko sat di ci bind ndax dafa amee dangar loo ciy bind nay loo xam. moom dégg sax moom lii nga gis ne dégg yi mooy. dégg ko bëgg a def xalima. waaw gis na ko def xalima dina ci bind ab lim dina ci jël ay lim lakk ko ba mu nekk poudre am ay aay yu ñu koy boole waaye loolu tey andiwuñu di ko def ci yaram lu mu fa fekk da koy raxas ba mu sedd wécc. moom dégg saaw yi am na lim yoo xamante ni bii sa waa jaa ngi reetaan rek xam na ko de. am na lim yooyu koy. borom koppati mi jël boo ko lakkee sa dagg dafay mel ne plastique lay mel su ko defee ne boo ko moxoñee day nekk poudre lu mu mënul faj ci yaram amul. moom dégg saaw atta sax ku dem na ba ci koo xamante bi dañ laa sànni loo ñuy wooyee korte ak ki nga xamante bi dañoo yàq yaram wi ci ngelaw bu ko defee ci ndox rek naan ci sangu ci rek loolee daa dem. bu ko lakkee loolu nag bokkut nga ci boolee dara jëmmi lakk gi rek waaye bu boobaa da nga ciy fexe am li mu 11 dégg saaw waaw nga lakk ko ba mu nekk poudre nga wal ko maanaam moxoñ ko ba mu nekk sunguf nga def ko ci kaas naan ci ñetti góox raay sa yaram tooke ju mu fekk sa yaram da ko daal di génne kooku bokk na ci programme. su ko defee moom tamit gàllaaj la ci kër gàllaaj la ci tool gàllaaj la ci ki ko moom ndax ñaare nit yor ko am na lu mu la féetewóol waaw kon dafa bokk ci ay animal yi nga xamante ne bii heure yi ñuy génn borom bopp ci daan génn heure yi ñuy dugg borom bopp koy fekke moo tax rëbbkat bu koy jàpp du ko jàpp bëccëg ndax ñoom seenu baax du nekkul bëccëg guddi la ñuy génn te guddi à partir de 10 heures ci guddi la ñuy génn ba 4h30 ñu soog a fatuwaat. mais lii sëñ Malick li tax moo am importance yor ko man maa ngi nii tey li may sob tey laa mas a gis saaw nii te xam nga lu mel nii dafay am solo ñu mënoon di ko jëggaani feneen ku mel ni honorable def lu mel nii ci li wër Touba loolu tey noo ko gis. waaw honorable moom ab sekkel la doon yab naa ko lool nag waaye nag jàmbaar la te fonk naa ko naw naa ko ndax xam nga li tax
yarkat boo gis day yaru te yarkat boo gis day am xel nit kii mooy yarkat ñu ne ak réew nit kii mooy yarkat xamul dara àndul ndax loo xas yeew il faut nga dox ci am xelam xoolal fam taxaw xam gi mu leen xam da koo jàng tubaab bi lii rek la ñuy ëppalee du dara animaux bu mu mën doon boo ko jëlee andi ko sa kër bu yàggee day jël jikkoy nit parce que nit la yàlla baaxee lu yàgg ak moom jël copier ko ndax copier ko moo tax heure bii nekku ci ay nelaw bëccëg la te heure yi ñoom du seen heure loolu rek doy na sëkk xam-xam waaye nit la yàlla may lu jaxasoo moom mu wàllu koy jikko kon nit kuy yar da ngay yaru kuy yar da ngay am xel kuy yar da ngay am gis-gis kuy yar da ngay am programme mu vie waaw te du ma sa xeexe yow kon gis nga ko bi ci topp mooy rab bi day jur nga bàyyi ko xel. moom day jur waaw ñu doon loolu boo ko ci laaj bi nga ko laaj. waaw doon naa ci bëgg a ñëw nag. waaw du nen. dafa am yoo xam dañuy nen am yoo xam dañuy jur. ok kon léegi nañ xam ne saaw day jur. day jur waaw ok. ndax day ëmb. saaw day ëmb day jur. waaw day ëmb day jur foofu tam li ma leen ci bëgg a dimbale ci ñiy seetaan wépp rab wooy gis ay noppam day jur lépp loo xam ne xool nga ci bët bi xool nga kanam gi gisoo ay noppam day nen loolu leer na. léegi résumé bu gàtt la. parce que dañoo toll ci jamono joo xamante bi xale yi war nañoo xam rab yi dëkk ci maanaam ci àdduna bi muy Sénégal xàmmee rab yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ndax lii xale yi tey buñ ko giseen feneen dinañ xam ne lii kat seen papa am na ko lu mu doon saaw jeex na am na ñoo xam ne buñ ko giseen dinaan signal la gis nga ko waaye moom yàlla boole ko mu am dëkk waaye boole ko am karaw daa boole ñaar yu jafe. kon moom ak suñeel rek ñoo am ay dëkk. waaw ci rab yi àll yi nga xam ne dañoo am ñeenti tànk waaw ñoom ñoo am dëkk waaw am na yeneen rab yoo xam ne waaye yooyu dafa compliqué pour gis ko pour mën see def documentaire waaye yii dañuy am karaw boole ko am dëkk te li ci gën a yéeme mooy xoolal yàlla li mu def fi mu toll nii bu góor bu koy tëb xoolal karaw gi lay taayoo ci suuf kon dëgg yi du ko jam parce que li ma wax yaa ngi koy bàyyi xel waaw karaw gi nekk suuf mooy iponsam fi mu toll nii dëgg yi àggul ci mu bëgg koo jëfandikoo mu koy lor gis nga ko kon loolu yàllaa ngoog ñu bàyyi ko xel te yemani foofu ba beneen yoon. ñu bare yu ci nekk yoo xam ne sëñ Malick du ci nangoo xuus. waaw Sadaga di woy juróom Abdou Lahad Seck Sadaga honorable booy juróom la ko tuddee ci ferme bi sëñ Malick gis nañ fi ñetti xeet yu bokkul muy ginaar yi ñuy wax dàq jàpp lii la ñuy wax jàmm jóob mi ngi nii ak li nga xam ne mooy naat sëñ Malick. waaw Arona ba tey ñuy waat ci beneen kaaf jàmm jóob mi ngi fi naat a ngi fi ginaar mi ngi fi gis nañ fi ginaar yi nga xamante bi sax moom dana jafe pour waxtaane ko ndax danger muy ginaaru xuseeg baat googu waaye bari ay yëf la ginaar yi nii. waaw léegi nag nañ ñëw ci jàmm jóob Arona jàmm jóob dafay picc pouvoir moom mi waaw boo xoolee ñaar yooyu làng te seen couleur yi rafet ñooy góor yi ñoom mooy góor yi bële te amut genn comme nii mooy jigéen ba may wan na ko ma nga nele ca ruq ba moom nag ma nga ca ruq ba ca kaw picc la boo xamante bi picc mu am yëg la moom tamit picc mu am flair la picc la moo xamante bi tamit góor bi ak jigéen bi duñ bokk fu ñuy fanaan góor bi ak jigéen bi duñ bokk fu ñuy fanaan lu jigéen bañ ci borom këram lu jigéen bañ laa wax ci borom këram waaw waaye ñoom père bi duñ bokk fu ñuy fanaan ba bët set bi ci topp mooy rab la boo xamante bii fu mu nekk dënnu du fa wàcc moom mi waaw fu mu nekk ñu ne dënnu wàcc na foofu mënut am kon benn secret ngoogu Sadaga xamal nga loolu waaw fu mu nekk fu dënnu wàcc rek doo ko gis loolu bokk na ci ay secret bokk na ci fu mu nekk tamit deewu ngone du fa bari moom jàmm jóob moom jàmbu jóob laa wax tur wi de moom wuyu na lépp waaw fu mu nekk
deew xale du fa bari fa'aalun limaa yuriidu nag waaw yàlla moom moo yore ok waaye xam-xam nañu waxtaanee bi ci topp mooy picc la moo xam ni fu mu nekk tam du bekkoor fu mu nekk du bekkoor naataange rek a fay nekk bi ci topp mooy fu mu nekk lu fa gaaf rëy bu fa nekkee gaaf googee du fonctionné da koy toj xaw ma nag moom dafa xamoon loolu moo tax mu boole ko waaw waaw kay sax sëñ bi gis naa ko sa kër bi gis naa ko sa kër waaw ndax li ma wax bëgg naa mu nekk sama kër mënu ma ko ñàkk am mënu ma ko ñàkk am parce que dama koo xam jàmm jóg waaw bi ci topp mooy fu mu nekk luy màtte lu am dangar du fa lor nit moo kinaara ñoo yem ci loolu fu mu gis jaan rey ko jàmm jóob day rey jaan waaw fu mu gis jaan rey ko moo kanaara ñoo ci yem kon gardinière la moo waa boobu ñu dajee ci buntu kër bi ay gardien lañ ay gardien lañ lépp lu am kinaara waaw ak kinaara lépp luy daw lu am dangar luy lore ñoom dañ koy rey jàmm jóob jàmm jóoba ngo kooku jàmm jóoba ngoogu day jur wala day nen moom day nen waaw waxoon nga ko sànq day nen te it dafa am période bu muy nenee maanaam lu yéex a nen la waaye lu gaaw a gedd la lu mën a gaaw a rey boppam lay tamit ci bu gisul couple am lu mën a stress la. jikkoy tubaab la waaw lu mën a stress la lim gën a bañ mooy ku koy foo ko fekk nga di ko sonal bu yàggee day gedd te moroomam bu saa bu deexee boo ko utul couple day xaru. bëggul ku koy maltraité. déedéet day stressé boo ko jëlee woon Touba yóbbu ko Dakar dina toog ñetti fan mën naa bañ a lekk commencé xalaat. parce que miinul foofu. miinul foofu kii nag moom ni mu ci mel dafa yéeme bis topp day naaw. moom mi day naaw. naaw bu sori. waaw day naaw day dem de fu mu miinul rek mën na faa dem fu mu miinul rek mën naa naaw dem. honorable kii ci kaw. waaw fu mu miinul mën na faa jógee dem feneen. ñeme na taw. bañu ko nag waaye gënalu ko bañu ko mais gënalu ko lim gën a soxla tam buy nelaw mu yéeg ci kaw nelaw fa moo fa gën. bëggu nelaw ci suuf. waaw bëggu nelaw si gënalu ko nelawam yëpp bu amoon lu toll si 4 mètres mu tëdd foofu moo koy gënal parce que moom day rab boo xam ni bariwul ay nelaw waaye day dallu fi nii lu mu guddi boo nee nii mu ne nii bopp bi kon bokk ci nelaw yi nga xam ne maanaam rab yi nga xam ne dañuy nelaw ba xàndoor waaw moom sax moo gën a garaaw lépp kon du nelaw yoo xam ne day bokk ci yi nga xam ne day door yenn kii bariwul feebar rab bu dëgër la waaw tawatam yombut rab bu dëgër la bi su toppi tamit ku mën a wane ab taaram la boo ko bàyyee sagoom saa bu xamee ne yow gan nga day daagu comme ni jigéen ñi def génn li ko yàlla may ci taaram wan la ko laqaat ko day daagu moom madame Seck yaa ngi dégg loolu madame Seck xam naa léeg-léeg mu xaw a jaagari tuuti gis honorable moom day def loolu buy teg café gi moom day def loolu buy teg café gi waaw bi muy teg café gi gisoon ni mu def honorable noonu seetlu yow ko da ngaa mën a tooñ da ngaa mën a tooñ bàyyi ki ngeen tooñ waay ah waaw baal ko waaw su ko defee mën nañoo yamandi foofu waaw ñëw ci naat laal tuuti si naat naat nag nekk rab boo xamante bi rab ragal nga la rab ragal rab ragal mooy naat waaye di rab boo xam ne wu am bopp la waaw moom ngay dóor fital mu waaf bal yi jéggi ko mu siggiwaat mooy naat képp kuy tàmm rëbb mas ngaa dóor bal naat mu dékk ko ak ay laafam wala mu waaf te doo ko jam ci ñi xamul waaf kon waaf mooy jékki-jékki rek def nii rab buy waaf la waaw parce que dañuy jàngale mi ngoog rab la boo xamante ne bii tamit da ngay dégg olof ne tong-tong yi naat saa bu wëreem réew dungu yaa tax ñu bari dégguñ wax jooju firi ko waaw
firi ko ma firi ko. firi ko waaw firi ko. ah mais wala Sadaga dégg nga loolu gas firil ma ko. waaw da ngay dégg waykat bu mag ba ne tang tongi naat saa bu wëreem réew gu dung yaa tax. naat mooy mënoo koo rey te kenn xamu ko saa boo ko reyee suqi ko lekk yàpp wi ñi laa nga yow ñëpp dina xam ne rey nga naat tey suqi nga ko lekk nga ko ndax dung yooyu ñooy dem ba ci kër ga. dañuy naaw waaw mënoo fexe ba dung yi duñ dem ba ca kër ñi nga xamante bi yéen a lang ñoom nga sësoo waaw loolu yàlla def na secret boobu ci moom moo tax ni ñu ciy liggéey affaire du sàcc tànkam yii ak boppam bii ak geenam bi danañ ko boole am lu ñu ci def lu fa waaye jëlee siiw waaw da nga siiw siiw ni fàttee waaw da nga siiw waaw incha allah loolu benn la ci bi ci topp mooy lu ko dàq nen ci lii nen bariwut ay nenam day bari ay nenam day bari naat dina nen ñetti weer di nen tous les jours muy waaw nen boo gisee ñu ne rajab da ngay gis ñu wax ci façon wax yu bëree bari naam dëgg la lu ko waral mooy rajab lay tàmbalee nen rajab lay tàmbalee nen moom naat moom naan moo tax ay nenam dina toll si ñetti téeméer benn bu ci nekk waaw lu ko dàq nen bariwut te du am jotug boof ko dinay am na yuy boof waaye yu si bëri day nen parce que li muy nen day bëri mi ngoog li mu nen du mën a boof lépp moo tax lu ko dàq nen bariwut bi si topp mooy bu njëkkeen mag ñi da ngay dégg ñu ne la ak yuuxoom baaxu ci kër nit ñu bari dégg nañ ko sab ya baaxu ci kër loolu am na waaw am na lu ca am kay lu wér ban ko daan wax mooy yarkat dañuy wax ne booy yar te amagoo doom da ngay moytu yor lu lay njëkk a jur masoon nañ ci defal waaw kay ngay wax naka ne yenn rab yi li tax mu am danse ci yar boo mësagul am doom am na yar yoo xam ne rab yoo xam ne waroo ko yar ok mag ñi bu njëkkeen booy yar dañ lay jox aw bëy wu góor wala ginaar gu góor boo amee doom ñu soog laa jox utal ko maanaam kuppalam waaye lu ci bari yow mi amagut doom boo yaree luy am doom bu la njëkkee jur rek mën naa xaw a am tuuti ak gàllankoor kon nag li gën mooy da nga koy abbal tur tuddee ko leneen tuddee ko keneen koo xam ne moom naan waaye ñoo surnom ci ñi ko déggul mi ngoog kon naat baax na lool ci wërsëg surtout naat bu weex bu weex bi waaw bokk na ci moom tamit ay yëfam bopp bi boo ko amee bàyyi ba mu wow nga def ko ci ànd bu xong coy boo ko suuroo lépp lu mu fekk ci rab da ko fay génne bopp naat waaw day génne rab dongo yi noonu la baaxee ci am njaay am na kuy doon wax naan neel sëñ Malick maa ngi donc naat yi waaw boo xoolee gis nga tiisi naat ci naat mi leen ko copier tiisi naat moom gis nga ko waaw te day dindi ay cat ak yooyu ok kon boo amul naat boo amee naat moom kenn waxatu ko kon gis nga ko kon loolu mën nañ cee yemandi ndax la ca nekk lépp daa bari te yoon mayu ñu wax lépp ginaar yi yu neex la moom ginaar yi moom la ñuy wax ginaaruk olof seq yaa ngi nii gis nga seq saa boo gisee maanaam li nga xamee ne ginaar gi mën na am at ak li nga xamee ne ginaar gi xam naa nañ bàyyi yooyu ndax yooyu daa ëpp leeral ñu ngi koy jégalu. dañuy matt mais sa waaye kay lu tax duñ ko matt moom a jaaxal. saa yi de xam nga ne moom duñ ko matt kon fii moo tudd Ngara ngoog sëñ Malick. léegi kon tey ñu ngi waat fii ci beneen ci beneen programme ñu ngi ci beneen programme boo xamante bi Ngara rabu néew a gis ndax ak compliqué am ak jafeem waaye kon daal da ngay gis ne honorable moom fexe na ba am moom ay ngaraam Arona rab bu mën a gas a ngi nii moom Ngara moo tax fe honorable na gis nga ko gas lu ko dàq yombut te gaaw ci lool rab la woo xamante bi tamit ak dundam
li waral mu bëgg àll fépp foo ko dàqee mu daw xamal ne fépp foo ko dàqee mu daw du defee dara. waaw kay macha allah. xam nga wax naa rafet ji ko tey defoo lu rafet dara. xam naa wax naa la sànq ci wax ji nee naa la rabu àll saa bu yàggee doomu aadama rek dina jël jikko yi doomu aadama kii baaxam bu fekkee ne kii nàmpatalu ko ci jikkoom mbëkk na fi ñëpp. day mbëkki lu matt day mbëkk. waaw mbëkk xusi mooy jikkoom la. to ni boo xoolee ñaari góor lañ wala ok rab yi ñaari góor lañ kon amagun ok léegi rab yii foo ko dàqee ci àll fayaar soriwu ci côté am. garab guy jëfandikoo rab guy jëfandikoo fayaar. ok moo tax waaw moo tax rab la woo xam ni nga fekk ko mu yooy loolu du baaxam foo ko fekk day suur day dëgër day mën a daw ndax day dundee reen moo tax boo demee ci xam-xamu faj da ngay gis ne fayaar ku koy jëfandikoo doo doon ku xiibon moo tax nag ñi nga xamante ni bii donte dañ koo sib sariyan nangut ku koy lekk moom ngara waaye nag bu dee ci xam-xamu faj la yàppam day faj doomu aadama waaye ñun comme yàpp yu waaw day faj waaw moom laa jiital ma ne bu dee ci wàllu diine daf koo dàq waaye bu dee ci wàllu dañoo sukkandiku ci wàllu xam-xam laa wax waaw ci faj yàpp yi day faj nit day faj doomu aadama yaa ngi dégg li muy def ci doomu aadama buñ ko waxante ji dana yéeme su ko defee li ci gën a yéeme mooy boo xoolee ay cabinet da ngay defee ne gileem a fi yeewee amul ay cabinet fii moo gileem tey boo giseen cabinet yi day mel ni bul. boo giseen gileem gis ay cabinet am boo amul xam-xam bi ràññee ko da nga naan gileem a tëdd fii. cabinet ngara lu muy faj. ci laay ñëw. naa dañ ci jël yóbbaale. waaw man mii soxla naa ci. foral ma suñ Saliou suñ Xadim foral ma ci ñeent yu tëjut. waaw foral juróom-ñett rek. ndax damay su ko defee dafa bokk ci rab yi nga xamante bi borom xam-xam yi liñ ci jàngale dafa bari ndax rab la woo xamante bi tawal yomb ci moom ba tey rab la woo xamante bi tamit maanaam dunu jaasir mooy ñàkk am doom di am doom ba yàgg amatuñ ko wala ñu ñàkk am doom rab yi yàlla teggil na leen ko. mi ngi dund rek. waaw feeg mi ngi dund dañuy mën a sëy dañuy mën a am doom seeni doom mën a bari lool gaaw nag ci jóg daw moo tax ñu leen seeni weey xale bu bëgg a dox wala xale bu tëlee dox weey yi boo ko lonkalee da la fay romb foofu ñoo mbaam xuux ñoo ci yem xale bu tëlee dox boo ko wekkalee weyi mbaam weyu ngara waaw weyu mbaam mi wala weyu ngara day daal di dox romb da tax ñoom yàlla defu ci ñoom seeni njaboot bu ñu juddoo di gàllankoor bëñ bi dafa bari nag ay dansé yu ci am ba tax yooyu duñ ko ñemee laal waaye ñoom sax seen bëñ am na fu muy toll ci ngay xamee seeni at fan toll fi ne rabu àll woo gis yàlla jooy joxe mandargaay atam fan la toll ma ngi ci jëmmu jëm su ñëwee ci karaw gi comme ni nga gisee seq mi bari na jigéen ñoo xamante bi da ngay dégg ñoo ne dañoo bëgg am jëkkër ngara mook piccum toq ñoo yam bu ci naaw rek ànd na ak jëkkëram xam nga toq waaw bu ci naaw am na jëkkëram kii bu ci ñàkk jëkkër tey wala mu ñàkk jabar balaa ngoon mu dajeeg moroomam loolu kon daal rab la wudul lamb rabu jigéen du lamb moo tax ñu ne am séqam mooy karaw gii xam naa ne suñ ci jógee boo muy tut gars yi dañ la ñaan karaw gi ba nga bëgg a de waaw sisol ma ci jigéen du ko takk waaw jigéen bu ko takkee rek ko takkee ku amul jëkkër ku amul jabar góor ak jigéen a ci yam couple rek ngay wax couple wut ci waaw ñaari at saa daga mun tam loolu bokk na ci bi ci topp mooy noonu la baaxee lool tamit ci li nga xamante mooy sécuriser kër maanaam ci xeeti ragal ga ñuy ragal ca ci kër ci ay yàq ak yaa ngi ñëw sànq ci neefare gi dañ koy suuroo day génne loolu ñuy woowee fa rab
neefere bi jëmmi neefere bi rek. waaw boo ko defee ci ànd saxaar soo nga tiim ko day infecté day génne yàq-yàq yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko ragal noonu la baaxee itam ci ki nga xamante bi daf ko suul ci buntu këram waaw baax na lool kon foofu mën nañ fay yamandi ndax li ci des moom dana ci lan neefere da koy suuru mooy cuuraay. da nga amee coro rab ndaw rab soo xam ne jabar joo am rek mu leen di fénqale wala koy ngoro ba koy waaj a takk mooy loolu ngay toog di mer jëlal neefere yi li nga xam ne mooy ngara di ko suuroo bu dee jigéen joo xam ne ku mu am dàq ko waaw kalaasu kama xam ca Touba waaw kon mi ngoog jëlal mi ngoog honorable kon dégg nga li nga xam ne moom la jot a wax ci ngara. gis nga ni muy gaawee tëdd gisoo ni lay gaaw a jóge ñoom yi bi ñuy fi ñëwee ay liir lañ man maa leen nàmpal bañ toll nii maa leen yor fi ne tey bu ñuy génnee nii del xool bu ñu génnee nga dégg ñu yuux su ma leen bàyyee fii rek fi ne bu may duggee fii dañuy yëg ne ñëw naa nga gis ñu commencé yëglu su ma demee suñ génnee wan leen ginnaaw rek nga gis ñu commencé yuux yuux yi am doole la ñuy yuux. waaw ñun ñoo leen nàmpal def lépp bi ñuy bébé yu ndaw lañ fi jow ñoo leen yor ba toll nii ñu toll moo tax am na ñu ngi wax sax ak waa parc an pour ñoom dañoo yor ñaari jigéen ñett yu jigéen ñun ñu yor ñaari góor ñu bëgg ñu jox leen benn bu góor ñu jox ñu benn bu jigéen waaye kii gi nu mu tudd jaxasoo gi jaxasoo ak ñun moo tax ñu xaw leen a ñeewant daal pour joxe leen ñu dem. ñoom lu ñuy jëfandikoo. dañuy lekk ngooñ dañuy lekk ñax dañuy lekk ripaas comme lii xar di lekk rek lay lekk. kon ngaraango. ñu amuñu problème. ay waay ji xoolal ni mu koy joxe aywa bi mooy autorise mooy baax sëñ Malick. waaw baa ngi nii muy rab boo xamante bi maa ngi dañuy wax ne foo ko dàqee àll boo ko dàqee oora nga fa. àll boo ko dàqee mu dem oora nga fa day lekk weñ te estomac am day reesal moo tax lu garaaw la. moom mi waaw bët bi borom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam bu day gis or ci biir suuf si moom ni muy gisee or bu ko nit di doon gisee or rek beneen affaire la moo tax weñ bii doon ko jaaxal waaye weñ yii def ko problème da koy lem lekk ko. maa la wax day lekk or kon. day lekk or waaw bu njëkkan saa boo ko rendee boo génnee boo xaree estomac bi da ko fekk ay or ba mu daan nekk ci àll muy rab boo xamante bi tamit lu ko gën a gaaw a màgg ñaare boo amoon cuuj bi tey jii bu matan ñaari weer boo ñëwaatee da est-ce que da nga ko xàmmee. ok lu néew jàngoro gi nii te bari doole kon gis nga ko. mooy dëggal li nga wax kon honorable nee na. di ñaata mois la am. mooy 2 mois et quelques ans moins de 3 mois. jax na nen bi 15 personnes mën nañ ko seq lekk ko ñëpp suur si. ponkalum nen lay nen. ponkalum nen. fukki nit ak juróom. ku nekk naa am lekk ba yëg na lekk nga suur nga laa wax moom mii loolu yàlla def ci moom yaa ngi dégg waaw loolu yàlla def ci moom bi ci topp mooy derem bi das koy liggéeyee ay saak das koy fees yàpp wi. kon gis nga ko kii. mbaxana mbaxana mi. honorable décoré na ma waaw mbaxana mi. waaw mbaxana mii li sëñ Malick doon wax ne derem bii dañ koy liggéey ay sac honorable confirmé loolu mbaxana mii ngeen di gis nekk honorable di ko sol mbaxana mii nag deru baa la mi ngi nii moo koy confirmé waaw bi ci topp mooy waaw kay yàpp wi Arona yàpp wi dafay tax doo amee nerf sciatique boo ko dee lekk waaw nerf sciatique honorable kon nee na bu ñuy lekk boo ko dee lekk da lay dimbale ci nerf sciatique ak a bari ci jamono lu ko gën a gaaw ci daw yombut te yàlla dafa def ci moom dafa bari calcium damm yomb ko damm
yomb ko buy daw boo ko gisut da ngay defe ne aw fas mooy daw. yax bu dëgër la yor. yax bu dëgër la yor yax bi dafa bari yokk xam nga yokk. waaw yokk waaw mooy lii ne ci biir yax bi. li ñuy fëgg ci bool bi rek nan. kan ak ma ko ma sa bëgg. da ngay lekk ba pare jàpp ko di ko fëgg muy génn. dafa fees dell ak yokk moo tax. ah sëriñ boo ko dee lekk sa yax day muus day dëgër bu ko xale dee lekk damm du yomb ci moom te ak màggam day gaaw kii boo ko dee lekk fer neen la daf lay dimbale ci fer. vitamine C ngi ci B ngi ci vitamine yu bari mi ngi dajoo ci moom. tawat yomb ko moo tax ak màggam multivitamine la. kon waaw moo tax ak màggam gaaw kon rab la woo xamante ne bii bari na ci côté faj waaye bari na ci côté mystique kon mën nañoo yem foofu. aywa nu jàll. mais rab yi amuñu problème. ñoo leen namp bu la neexee gone gi ñëw jàpp ko. amuñu problème. sa waay tee ngaa bañ a dugg. bukki. ah. lan mooy problème. honorable. buntu ji. amuñ problème. ñun ñoo leen nàmpal bi ñuy xale lañ leen am ñu ngi leen jëlee ci ki leen jàppoon ci àllu xelkom bi benn rëbbkat moo rey seen ndey parce que ñoom xam dañu soxla der yi ak bopp bi biñ ko yëgee ñu doon ay bébé mu wax ñu ne ñu am na benn bukki bu mu rey mais xool na ko da doon nàmpal ma yónnee fii ay gone ñu dem ba àllu xelkom di wër ba gis pax mi mu nekkoon ñu gas ko yendu koo gas maanaam 10 heures lañ yendoo gas ba ay booru 19 heures ci lañ gis bébé yi ñu jël indi leen boobu lu tuuti leen man maa leen doon nàmpal ak gone yi ba ñu toll ni ñu toll moo tax fi dañuy bërki dem rek la leen gone yi jëlee fële indi fii ñoo leen di tuxal di def lépp duñ defee dara amuñu gisoo dañ doon bale fii ñu amuñu problème ak ñoom fi doon nit ñi gis nii rek ñoo tax ñuy def ay bruit mais amuñu problème